بضاعتنا اعتراف بالخطا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. tey nag dañoo ñëw ngir indi leen ay laaj yoo xamante ne ni ay laaj la ak i tontu incha allah laaj bu ñu leen indi rek danañu indi tontu bi waaye nag bu ñu demee ba ca mujj ga danañ leen bàyyil ab cax bàyyil leen itam benn laaj boo xamante ne ni bëgg nañ ngeen tontu ko ci commentaire yi incha allah kon ñu dem. première laaj bi nag mooy ñaata yoon lañu tudd turu Seydina Muusa alayhi salaam ci alquranul karim. Seydina Muusa nag ñi ngi tudd turam ci alquranul karim 136 fois téeméer ak fanweer ak juróom benn lañu tudd turu Seydina Muusa ci alquranul karim. deuxième question bi mooy ñaata yoon lañu tudd turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alquranul karim. tuddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ñi ngi ko tudd ci alquranul karim ñeenti yoon. ñaata yoon lañu tudd turu Seydina Jibril alayhi salaam ci alquranul karim. Seydina Jibril alayhi salaam ñi ngi tudd turam ci alquranul karim ñetti yoon. ñaata yoon lañu tudd baatub àddina ak alaxira ci biir alquranul karim. baatub dunya ak alaxira ñi ngi ko tudd ci biir alquranul karim téeméeri yoon ak fukk ak juróom mooy 115 fois. laaj bi nag xam naa mbayeen yi ak njóobeen yi ak sekkeen yi ak njaayeen yi ñoom war nañ koo xam rawatina nag njaayeen yi muy Dakar kañ la nekk capitalu Sénégal. Dakar nag mi ngi nekk capitalu Sénégal 1958. ana ban état mooy état bi nga xamante ni moom lañ mujjee jox indépendance ci monde bi maanaam moom lañ mujjee jox liberté am ci àddina bi yépp. dëkk boobu nag mu ngi tudd Koussoufo tur wi xam naa dafa wuyu dëkk ba moo tax dëkk bi mujjee am indépendance te itam siiwul lool ndax turu dëkk bi dafa xaw a naqari ba sant sekk lool kon nag ñoom 2008 la ñu am indépendance. Afrique yaatuwaay bi ñaata kilomètre la maanaam Afrique gi yépp boo ko boolee yaatuwaayu Afrique bi ñaata kilomètre la. Afrique gi yépp nag yaatuwaayu Afrique mi ngi toll ci 33 millions kilomètres carrés 33 millions kilomètres carrés mooy yaatuwaayu Afrique rëy na lool. way juru Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul bu jigéen nan la tudd. mu ngi tudd soxna jaariyatullahi ma Mariama Buso. kan mooy wayjur bu jigéen bu Seex Alhaaji Omar Fuutiyu Taal. turam nag mu ngi tudd soxna Adama Caam mooy wayjuru Seex Alhaaji Omar Fuutiyu Taal. kan mooy wayjur bu jigéen bu Seex Alhaaji Malick Si. Seydil Haaji Malick Si nag moom wayjuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Maam Faa Wàdd Wele. ban garab mooy garab bi nga xamante ni moo njëkk a sax ci kaw suuf. garab boobu nag mooy tàndarma. ana kan mooy ki nga xamante ni moom lañ njëkk jox kado lijaasa ci wàllum xam-xamu fiqh. kooku mooy imaam Saafi. laaj bii nag dañ koy bàyyee woroom xam-xam yi ak suñ mbokki jigéen ñi ñu indi ci ab tontu insha allah. ana ban jigéen mooy jigéen bi nga xamante ni dund na ci kaw suuf ba faatu te musta gis régal te yàlla nag may na ko ak njaboot waaye nag dund na ba faatu musta gis régal kooku mooy ban jigéen. lii nag ab cax la. ana ban tabax mooy tabax boo xam ne dañuy fondement wee ci kaw di wàcc ci suuf loolu ban tabax la.
lii tamit ab cax la ana ban mbir mooy mbir moo xam ne saa suy lekk day gën di dolleeku waaye bu naanee rek daal di faatu ban mbir la